6 oustaz Mor Thiam salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu Haj Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara. jërëjëf oustaz yóbbalu bés bi. waaw Haj Babacar yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala sant nañu ko te mooy jàpp. jàpp ni ñu ko yàlla sante ak ni ñu ko war a defee. sunu jàppee ba pare am na baat yoo xamante ni bii dañu ko war a wax. ni ñu yàlla sante njàpp mi ñu war ko def noonu la ñu yonent bi sante bu njàpp mi jeexee baat yi ñu war a wax baat yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dig ñu ci ne baat yi de képp koo xamante ni kii jàpp nga ba pare nga wax ko baat yooyu sunu boroom mën naa sukkandiku ci baat yooyu ba mu yombalal la sa dugg aljanna ba nga xam ne dañ lay def loo choix ne la buntu aljanna yi kat juróom-ñett la yaay seet buntu bu la neex nga dugge ca ngir wat loolu li muy wane mooy day wane rek ni jox nañ la carte blanche wala jox nañ la laissez-passer buntu bu la neex nga dugge te loolu Babacar mi ngi yomb wante def ko ñaare teewlu ko day jafe te mooy nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy tudd baatu seede yi ginnaaw boo jàppee ba pare mais li ci gën a am solo li nga xamante ni bii dañ ko ci war teg Haj Babacar mooy nga ñaan yàlla mu boole la ci ñi muy baal boole la ci ñi mu nangul seen set mooy nga wax allahumma ij'alni min at-tawwabin allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin Haj Babacar. oustaz Mor jaajëf.